salaamaaleykum sama gars yi mbaa jàmm ngeen fanaano barikalla ndi lay président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye ca Abu Dhabi la dem waaw bokk na ci ñaar fukki voyage ci juróom-ñetti weer yi nga xam ne def na ko ngir ut ay partenaire fépp ci biir àdduna bi ngir ñu ñëw investir ci Sénégal xëy na loolu dina jur njariñ wàllu gerte gi Sonacos ñoom nee nañ képp rek war nañoo jënd lu war a tolloog 300 000 tonnes waaye taxut njaayum gerte mi demee foofu demee noonu fépp ci biir réew mi ndax Kaolack ak Njaaréem ak Sigicoor foofa njaay mi xaw na faa tagatémbeekum ba indi jaaxle sax waaw monsieur Diba moom nga xam ne mooy ministre des finances dafa am journal bu bind démb daal ne ba mu demee UEMOA doon fa ut lu mu leb dañ ko lànkala jox xaalis mu weddi yooyu wax ba pare ne dina porter plainte ak nag ci ba ci loola waaw mbiri gerew ba UCAD dañoo xëy di gerew ngoon nga fekk seen xaalis moo nga woon ca compte ya gerew bu guddut fan la waaw mbiri Barthélémy Dias ministre de la justice moom moo bind assemblée nationale ne leen nañ ko dindi teggi mbalaanum kiiraayam ngir ñu mën koo atte ci affaire Ndiaga Diouf bi mu jeex benn yoon ñaari scénario moo mën a am bu fekkee ne dañ ko dindi te démissionné wul Déthié Fall mooy ñëw remplacer ko waaw Déthié Fall bu Pastef ci takk wàllu la inscrire woon sàmm sa kàddu maanaam takk wàllu moom Déthié Fall bu fekkee ne uutu ko fekk Barth daa démissionné kon Papa Djibril Fall moo koy uutu wallaay ndeysaan mi ngi Marème Ndiaye Alioune Tine ak Babacar Justin Ndiaye dañu jàpp ne faw presse bi toog ak gouvernement bi ngir ñu waxtaane crise bi nga xam ne mën nañ koo saafara balaa muy jur leneen waaw ku ñuy wax Abdoulaye Mamadou Guissé moom dafa escroquer ay nit ci wàllu suuf ba dem indi as soxna ne kii bàjjanu Jomaay la day wokaalanteeg moom yoon teg na ko loxo doomi Ismaïla Lo ñu ne Marie loolu tudd dafa escroquer lu war a tolloog 500 millions yoon teg na ko loxo ku ñu naan Mamadou Gueye nekk impôt et domaine lu war a tolloog 20 000 mètres carrés la am foofu boori jas ci wàlli suuf mbir mi jaxasoo na lay ndeysaan